salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñëpp indaale vidéo Youssou Ndour bi am ci ay njàngat yu bari nag waaye bëgg koo séddoog nit ñi di wax na ñu sant yàlla bu baax a baax te xam na caaxaan yu bari mu ngi bëgg a dañ Sénégal sénégalais yeewu nañu. Youssou Ndour mi bokk na ci ñu yàq senasu sénégalais yi jamono bu ñu demee ba bëgg a góorgóorlu rek mu indil leen benn musique ñu topp ca bàyyi waali càppaajoy ndar géej mbar géej loo xalaat rek woy na ca waaye amul dara lu mës a woy luy tax senes bi jóg jëm ca kanam ngir liggéey. baykat yi sax ba mu leen di woy daf ne dañuy leb te bu nawet wàccee ñu fay waxul benn yoon ne baykat jóg leen ngeen bay nappkat géej ga sàmbara rek maanaam kenn ci ñoom ku muy woy sax da lay woy ci loo xam ne du doon tagg du la encouragé ci li ngay def wante aw xeet boo ci nekkee juddu ci yaru ci màgg ci say moromi woykat yëpp yu ci baree bari bàyyi woy ngay woy ba say doom fekk la ba léegi Youssou Ndour micro bi ay sëtam fekk nañ ko ci wax nañ ko laaj ne ko kañ ngay ala traité mu ne non affaire bi du football da ngay toog ba yàgg rek nga summi say dàll bàyyi match yi man maay xool rek ba mu neex ma démissionné Youssou Ndour sa neex googu yaakaar nañ ne du mos a am parce que lii waroo woon a xaar ba mu fekk la ci micro bi tey waaye yemoo foofu de ñi nga xam ne woy lañ bëgg ak ñi ngay nelawal ñu bari ci loolu lañ la bëggoon nga ñëw dugg ci politique bi dugg ci duggin boo xam ne ñëpp dañoo yéemu di la xool amul looy tuddee sa parti bi lu mooy fekkee ma ci boole dara kenn xamul fekkee ma ci boole lan lay tekk fekkee ma ci boole ci sabar lañ koy def waaye politique da ngay indi ay idée gis naa ne lii baaxut su ma duggee dinaa ko dindi gis naa lii lu baax la dinaa ko andi jéem au moins nga walbati xel nit ñi waaye da ngaa yaakaar li ngay woy comme xas nañ la bëgg ci woy boo demee ci leneen nañ topp la fa déedéet Sénégal duñ say taalibe ba foo jëm ñu topp la li la booleeg ñoom boo ko xamut fii ngay mujj ak ñoom tey mbooleem loo daan woy micro ba nga daan téye nit ñi wër la wootewaat nga ñëw dagg billet ba fees dell fay la tey yàq li ngay def niñ la daan fayee ngay defar ñiy kontaan noonu la nit ñi génne ci yow ba boo wootee ñu dagg billet ba pare loo wax ñu saboote parce que lu tax da ngaa jëm fi nit ñi jëmut bi ngay jëm fi nit ñi jëm booba da ngay woote ñu fay la billet déglu la loo wéy ñu xeeb boo ne darjeel morso la sax nit ñi non doolil kon seetlu sa bopp jot na comme nga ne doo démissionné ci wéy gi wéyal nga say morom wéyal say doom bay wéyal say sët wante jëmmi Youssou Ndour ci boppam njariñam moo bariwul yàgg nañ laa dégg looy am ak jafe-jafe ci ku lay liggéeyal tey lépp lu ñuy defal sénégalais yi ñu fekk ca sa loxo ba mu fes na li Youssou Ndour a ko ca def muy sa coobare bopp joo xam ne amoo ci benn intérêt loolu bariwul waaye yemoo foofu de Macky Sall dafa yéeg def la ministre ñaari poste jox la ko te mu wóor la ne bu doon xam-xam doo ci jot ndax yow woy nga lu yàgg doog a jàngi ABC lijjantil sa bopp ba mën a lire di wax français dem ba mu yàgg nga lijjanti ba mën a wax anglais fay ñu jàngal la loolu ñun ñëpp xam nañ ko fi la ñu fekk mu jox la ñaari poste ministère di la fay ñaari salaire ci xaalisu askan bi
Abdou Diouf a ñu ci génnee moo woo Macky Sall ba mu ñëw mu ne ko bul saboote liggéey bi du nii ministre de la culture bul ko jox ku jàngul day dem taxaw fenn nay wax li muy wax sax du jub mu rocc ndànk ministre culture bàyyi la touriste defe naa nga dox tuuti ñu dindi ko ministre ga mënu la caa dindi ndax ñi fexe ba mu dugg ci palais bi gëmloo nit ñi ne Macky Sall baax na ci nga bokkoon lan la lay fayee mooy di la fay weer te doo mës a liggéey ci gouvernement bi benn bureau buñ lay gis ne fii mooy bureau ministre conseil bu Youssou Ndour yow wóor na la wóor yàlla ne li nga encaissé ci xaalisu askan wi yëpp liggéeyaloo leen ndax daa woo conseil Macky Sall dara wala bariwut te yor nga alal jurut jeex dimbale woo xeet bi lu tuuti si xeet bi yor Macky Sall di ko yàq nga ànd ci ak moom loolu la nit ñi bañee du dañ laa mere de dañ laa bañ parce que da ngaa ànd ak client ki tax ñu bañ la waaye yow ci sa jëmmi bopp sax nag war ngaa xam ne bañoon nañ la doonte la ànd ak Macky Sall ndax li nit ñi séntu ci yow ba léegi defoo ko alal ji nga am yépp ci Sénégal yi nga ko jëlee dëgg la da ngaa wéy ñu fay la ko waaye mënoon nga ko jël delloo ndax am na koo xam ne ci dëkk bi la nekk di commerce ba am xaay bëri buñ ne inondation am na mu génnee xaalisam Youssou Ndour lopp fanweeri at wala lu jege ñeent fukk yaa ngi wéy ci Sénégal est-ce que mën ngaa génne lu man ñaar fukki yoon rek loo dimbale ay Sénégalais lopp fukki nit man gëwuma ko nee nañ nag indi nga emploi Sénégal mais emploi bi nga indi fan la jógee li la Macky Sall nangul loolu la Abdoulaye Wade bañaloon ne woon na télé yeeg rajo yi nga yor moomuloo ko doo ko fi samp loolu moo la yóbboon ci Macky Sall nga ànd ak moom xeex Abdoulaye Wade bi ngay wax nag da nga ne woon nit ñi xaay bi ñu la di jox yéen a ko moom lekk leen ko te bu wotee ngeen woteel Macky Sall ñu yaakaar ne da nga am gis-gis bu sori ci ne Macky Sall mën naa yóbbu Sénégal fi Abdoulaye Wade tële waaye ndekete yow la nga gisoon mooy Macky Sall mën na laa yóbbu fi la Abdoulaye Wade xañ nga ànd ak moom muy def lu naqari Sénégalais yi yoroon lor dimbale woo leen Macky Sall lu mu def musoo ci àddu kenn musulaa gis ci menn mbooloom juróom fukki nit moo xam ne du wut ay wéy fenn fuñ la séen lu juróom fukki nit ne fa jëm ci kaw du dëj du ngénte jàpp leen ne Youssou Ndour intérêt personnel am moo ko fa yóbbu yaag muus ci kër amu leen différence que Youssou Ndour ci Sénégal muus ci kër rek lay ne bu bëggee lekk risu la geen bi bu suuree demu yoonam boo feebaree mu dem bu jàppee jaan andil la boo reppee mu dem yoonam daanaka noonu nga mel ak Sénégal ñaata at ngay jël sa micro bi ñëw bëri si dajale xaalis bu di dem delluwaat sa kër toog silmaxa yaa ngi yalwaan gumbo yi école yi ñi dugg ci ndox mi ñi lakkale réew mi amul dara histoire bu amul ñi dee ci kaar yi ñi dee ci accident sàcc gi amul benn dërëm boo ma sa dégg man boo xam ne dañ ne lii mën na fukki million Youssou Ndour a ko joxe ma ngi ko joxoon groupe sàngam bu dee loolu am na lu man ñeent fukki at yaa ngi wëy at mu jot am nga asaka jopp 10 millions est-ce que génnee nga at mu jot lu toll noonu Youssou Ndour wëy wax lu neex nit ñi dafa am moment bu mu nekk soo koy def tombe ca da ngay yaakaar ne yow la nit ñi topp léegi li ngay def dafa soppiku détenu politique Sénégal yi nga xam ne ci gouvernement bi nga nekkoon biñ koy def mu fekk la fi génnal nga wax ci loolu soo bëggee nit ñi déglu la sa micro bii déglootuñ ci lenn lu nga wax dëgg Macky Sall comme conseiller conseiller am nga woon wala bu loolu amul nga ñëw farak Sénégalais yi te loolu sax du yomb nag ndax Macky Sall moom lim la defal yépp faveur bi mu la jox ba nga nekk ci réew mi nekk teleem boo bu la déggee ne yaa ngi ànd ak Sénégalais yi bu kerogee tama dana la ëppi buum léegi tey nga fay ñu facture la 3 milliards de taxes yoo xam ne xam nga ko xam na ko waaye patt yi nga pattiral wala ànd gi nga ànd ak moom nelawal gi ngay nelawal askan bi loolu moo ko neex ci yow ba waxu la dara
suba jëlal si micro nga ne libéré Sonko démb bi ngay wéy loolu lañ doon wax sa pegg doo juum ba laal ko boo ko laalee boo ñibbisee Sénégal fay 3 millions alamaan fay 3 milliards pardon taxe yoo xam ne war nga koo fay te ne ceel kon yow liñ lay conseil mooy jéemal nga tëdd yow kenn képp nga jaganoo sa loxo nga xalaat sa àddina sa juróom-ñaar fukki at jege nga ko sa juróom-ñaar fukki at jege nga ko say sët dong foo taxaw tey sa morom néewtu fa kuy sa morom rek ma nga ci jàkka ja yow ba léegi yaa ngi ci mpo xalaatoo àllaaxira xalaatoo ne lii war naa jeex xalaatoo ne alal ji nga am lépp ci lu araam nga ko am xalaatoo ne ab jullit nga sa yoon newut ci loolu ba tey ji tey nga gën a bëgg alal seytaane lonk na la buumam gi di la xëcc dellul gannaaw nga tuub jéggalu yàlla na la wóor ne li nga dund dootoo dund lu des noonu li nga mënoon dootoo ko mënati li nga daan lekk dootoo ko lekk li nga daan jëf ci say bànneex mënatoo loolu ñi nga àndoon ak ñu bëri dem nañ bala fi war ngaa def marche en arrière xalaatal sa bopp lii xew France tey de waroon nga cee jàngee waroon ngaa invité ba lii doo ci yegg képp ku ma sa paas dëgg bi avion jóge fu ne taseeg yow France nga di ko wéyal tey li muy xalaat mooy ndekk sa xel mi guddut bu guddoon doo yegg fi ak nit ñi defal marche en arrière Sénégal yi moomoo leen Sénégal la moom nga moom Sénégal waaye moomoo Sénégalais yi booy def dara ba nit ñi bëggatuñ ko war ngaa bàyyi xel lu tax li nga nekk nit ñi àndatuñ ci gone yi yeewu léegi yeewu nañ amul kenn du wëykat du mbërum làmb du sëriñ du len li nga xam ne mooy defar seen àddina daal ñépp a ko xam ku leen ci jàppale ñu jàppale loolu lañ topp Ousmane Sonko képp ku leen seetaan ñu leen bëggal ngir ñu ñàkk caa jot nga dem beneen boor daañ la bàyyi ak koo mën a doon di nga dégg nit ñi dañ la duut baaraam dañ la wax dëgg comme niñ xamee ne yow mi ci ki leen di yàqal nga bokk loolu nag bàyyi ma yi sax xam nañ ko ay nag sax su leen wóore na musiba dong nga dem ci ñoom booy ñëw ñu bëkk la waaye bu fekkee boo ñëwee ay bànneex nga leen di ak ay njariñ boo ñu la séenee daal di commencé yuuxu yàkkamte nga egsi bëri na ko jub xaj mu baw waaye am na ko jub xaj mu yëngalub geenam daw jëm ci yow kon ku ne xam nga lii sa njariñ Sénégalais yi xam nañ lii seen njariñ gone yi sonn nañ ñi mujj a juddu toll ci fukki at ak juróom ba fanweer ak juróom tey li ci seen bopp yi mooy képp ku bëgg a lekk àddina baleen wala waxoo leen lu tax seen àddina baax wala ñu bëgg seen àddina baax nga bëgg leen koo xañ banañ la soo ko xamee soo ko xamul ak ku la mën a jur ak loo mën a doon amal grade amal nomination doonal kilifa yilif ko yilifal baayam yilifal ñi fi jiitu woon jàngal lu la neex amal xam-xam na la nit ñi topp waaye nit ñi dañoo xam ne àddina njariñal àddina fii ak jàmme àllaaxira yëpp fii lañ koy wuutee mooy da ngay lekk naan wér xalaat nooy defaree si àddina mel ni nit ñi bala mel ni bàyyi ma yi jëggaani oto jëggaani billet jëggaani passeport jëggaani xaalis jëggaani lépp loolu dafa doy ay nit lañ comme tout le monde dimbaleel xale yi ci ñu nekk ay nit te nga bàyyi li ngi leen di man suuxal ci wëy yi soo mënul loolu nga démissionné sa juróom-ñaar fukki at mën na jëm ci jàkk ji jéem a tuub nit ku ne am nga bàkkaar ni ma ko amee nga ko yore Youssou Ndour yàlla na nga dégg micro bi yàlla na nga dégg li may wax boo ko déggee yàlla na la amal njariñ Macky Sall mi nga àndal baaxul ci Sénégal baaxul ci xale yi yow it baaxoo nag li ñu lay wax yëpp na nga génn foofu pour mën a baax lañ ci jublu boo baaxoon doo ànd ak moom boo baaxoon doo topp sa intérêt ba jëlee fi Ablaye Wade boo baaxoon doo gis Macky Sall mu lay defal say mbaqus sa intérêt ne ci nga bàyyi sénégalais ñuy suux ñu bëri dee nañ ci géej gi mosoo cee àddu mosoo leen may ñaar fukki dërëm te ay xale lañ comme sa doom yi ñii say sët lañu ñu xam ne Sénégal jagut nga taxaw ne fekkee ma ci boole ànd leen ak diw wax a wax bañ jox la réew mi yàgg ñi nga ànd goon ak ñuy sénégalais yi gën a torox nga ne pat sa intérêt daal mooy jël billet
say rajo dox say télé say journal ngay lekk say mbaxus dem France koo fa fekk naxante ba wóyal leen li la dal démb fi nga gënoon a yaakaare wóyee ñu déglu la fa lañ la toroxalee démb li ngay def nit ñi ànduñ ci àndal ak nit ñi soo bëggee nekk nit mbaa nga ànd ak sa bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.